asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu mbokk seetaankat yi ñu ngi leen di nuyuwaat ci seen chaîne Baol Times ci seen émission parcours jàngal ma sa bopp tey nag ñu am mbégte dalal monsieur Diouf Ndiaye Cheikh Diouf Ndiaye nekk jàngalekatu histoire géographie fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. seen émission parcours jàngal ma sa bopp jublaay bi mooy fësal jàngalekat yi teg leen ci kanamu écran bi xale yi mën a jël ci ñoom ay roykaay yi xam fu ñu teg seen tànk mën a góorgóorlu ci seen wàllu jàng waaye itam dinañ waxtaanee loo xam ne moo soxal matière wala discipline bi nga xam ne moom la suñu invité di jàngale su ko defee ñu mën ci indi ay solution monsieur Diouf Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ci wuy si bi nga wuy si seen émission parcours jàngal ma sa bopp fii ci Baol Times. maa ngi lay fay docteur sama jëriñ en même temps ñu ngi kontaan bu baax ci li nga ñu tànn bii baax pour ñu wéyal émission bi yéen da ngeen a baax rek waaye gis naa ne am na gars yi bu ma gën a mérité woo bi daal ñu ngi sant daal sant nañu ngeen ma defal daal maa ngi sant daal loolu daal cër bi ngeen ma jox la incha allah ñu ngi yàlla daal ba lépp loo xam ne ñu fiy wax daal mu am njëriñ daal. ñu am njëriñ ci xale yi am njëriñ ci askan wi daal am njëriñ ci waa Ndiaye ak waa Sénégal incha allah rabbi. jërëjëf monsieur Diouf Ndiaye ci sa humilité itam bi nga xamante ne moom nga wane ci tàmbali émission bi Diouf Ndiaye ñu dikk ak yow ci sa origine maanaam Diouf Ndiaye monsieur Cheikh Diouf Ndiaye professeur histoire géographie lan mooy cosaanam ak fan mooy cosaanam. man nag sama cosaan boo ko doon dàkk diggante Jolof ak Bawol sama côté papa. ñu ngi soxeekoo Jolof sama maam ku jur sama papa lan ñu ko doon wax maam Largarak Ndiaye moom waajuram dafa jugoon Jolof ñëw fii dëkk bu ñuy wax Ndiob ci village de Fatick xam bu njëkk ba avec le Grand Jolof danaa mën a ay bataille parfois am benn rébellion yebal benn escadron wala benn contingent mu dem maate rébellion moom daal léegi sama ayel dafa bokkoon ci ñi waroon a ñëw fii Ndiob pour jaamarloo ak ñi doon révolté wu contre le Jolof bi xare bi jeexee moom mu gis ne am na espace maanaam am na àll am na gàncax gu normal climat bu normal na moom mu sàkku ci buur bi pour moom bàyyi ko moom mu installé ak famille daal léegi ñeneen ñi ñoom répp la woon sur le Jolof mais moom dafa préféré moom daal sanc ko day Ndiob ci ginnaaw Ndiob tuuti ba demee Ndiob am na une famille Ndiaye ñooñu samay cousin lan daal sama cousin germain lan ay Mbaye Ndiaye ngi mi ngi daan dégg Mbaye Ndiaye ak Souleymane Ndeye Ndiaye sont mes cousins direct daal sama maam mu ngi tudd Largarak fi ne boo demoon tey boo ko laajoon tey proviseur Amar Sarr danoon la élèves ci biir boo xoolee y a beaucoup de famille de Largarak kooku moom sama turu maam la woon daal tudd sama papa bu dee sama côté wàllu yaay sama wàllu jigéen moom tamit Jolof nga koy dàkk Jolof moo koy daal ndax maam Oumy Diouf mu jur sama yaay moom it dëkk bi ñu wax ñangeen Jolof fa la ci saanoo ca boori sagata ginnaaw sagata dëkk bi ñu wax ñangeen moom daal moom moo nekk gémm ne moom ki ko jur pour foofu la ci saanoo moo tax itam am nañ famille nekk côté Sadio am nañ fa ay mbokk Sadio ci ginnaaw Touba sama maam moom tamit dafa am benn côté boo xam ne ngaaw bu sàngaay la ngaaw bu koy dem Touba si la do Touba ndax sëñ Touba am na ku ñuy wax maam Moussa Diouf maam Masukoro Diouf moom moo dalal sëñ Touba daal sëñ Touba bi mu ñëwee fekk waa Ngaabu doon nekkoon ay païen léegi benn bis mu gént sama maam gént gis génn kilifa après quelque temps sëñ Touba ñoom moom bi sëñ Touba ñëwee bay waaye dem mu ne moom day jaay ak waaye itam daal cërëb buuram jëndoo ak taalibe moom moo njëkk a tuub foofu waaye am na la famille Diouf bu nekk ngaabu sàngaay sama maam foofu tamit am na fa bànqaas sama maam tudd sama yaay am na fa bànqaas kon daal ci gàttal man diggante Jolof Ndiob ak Ngaabu am na histoire tamit des na ndax maam Largarak moom tamit histoire dafa des tuuti ba mu nekkee Ndiob ba mu yàgg côté Ngaabu dafa am wàllu papaam ku ñuy wax Bassinla benn titre la boo xam ne titre royauté la ba mu demee ba xam grand frère daa décédé wala dëkk bi dañ ko yebal pour mu ñëw nekk Bassinla foofu mais 2 fois dafa bañ ndax bañ naa perdre ak juróom
mbéyum naan mbéy teraangam naan bi mañ ko pet ñu woo ko ñaari benn bis nag benn pa góoru séeréer bu nekk Njoob ne ko sëñ mi Njaay man de su ma nee yow damay dem ndax ñu ne bu doon séeréer de séeréer buñ la woowee ñaareel nga ba ñetteel bu ñëwee buñ la woowee boo fekkee bañ nga man du baax ci yow waaw su ma soxla daal mun nga fi nag waaw su ma soxla daal yow nga dem wuyu seen mbokk ndax comme da laa bëgg a basin laa ci la nag doog a dem nag jógee Njoob dem Ngaabu sama papa mi ngi nettali ne bi mu ñëwee benn tokk saan foofu bi benn duggee foofu benn dugg Ngaabu parce que une heure de temps après poussière bi ndax y avait tellement de bêtes que poussière def na fa ay minutes yu bëree bëri doog a disparaître kon daal man sama bu ma mën a tënkee sama benn xaaj séeréer la sama benn xaaj jolof la waaw loolu daal loolu côté diggante Jolof Ngaabu ak Njoob waaw ci gàttal daal ci gàttal. macha allah am na solo loola monsieur Diouf Ndiaye lii bokk na ci li tax ñu def émission bi ndax su ko waxul du ko mës a wax ci classe yi ndax classe yi ku ne xam na ne kenn du fa jàngale sa bopp moo tax ñu indi émission jàngal ma sa bopp ngir xale yi xam ñi leen di jàngal lan moo di seen cosaan waaye itam ñu xam ne ñi leen di jàngal donte jaar nañ ci l'école tubaab bi seen i cosaan xam nañ ko bu baax te itam loolu dafa bokk ci lii def conscience historique bi Cheikh Anta Diop daan wax kon Diouf Ndiaye cosaan gi am na solo lool Diouf Ndiaye ndax jàng na alxuraan dugg na daara balaa muy dal école. waaw comme ni ñu ko daan defee rek jamono njëkk ya koñ bi ak koñ bi maa ngi dëkkoon kër ga ma ko doon occas boo passé kër Soxna dafa tuuti am na benn daara maam Goro Diop maam Goro Diop moom mag la woon ci Baye Dendior Diop benn imam fii ci kër gu mag Baye Dendior Diop ñoom ci famille si ma lépp lu muy Diop daga lay jokkoo amoon na daara boo xam ne dañ fa nekk nañ fa ay 2 ans fa lañ fara ji dañ jàng doon yu aliwo moo jamono xam ne ngay indi aliwo jeexee nga xoos nga jël ci nga xoos bu ne laal la moo ci lan noonu ne maag samay frère daal samay doomu baay ci lañ jàng daal ay quelque temps après ban amee 6 ans après suñu papa doog na dugal nasaraan waaye nekkul nag comme damaa jàng alxuraan ba wàcc daal comme ni gars yi def mais am naa chance na kër gu mag comme kër gu mag laa dëkk daara yi waroon ma bon sa daara si mën Cissé daara si Assane Sarr sëñ Mor Fall macha allah daara yëpp ku ci nekk daal lépp loo bëgg a xam ci ma dee daal moom maa ngi koy xam daal incha allah rabbi. macha allah loolu lan moo waral sanc kër gu mag gi ndax mel na ne cosaan bi diggante Njoob la Ngaabu ak Jolof lan moo waral ngeen dëkk kër gu mag. li ko waral mooy Baye Madiouf Ndiaye moom man boo gisee sama tur sax Cheikh Diouf Ndiaye boobu sama papa moo turoon Madiouf Ndiaye moom tamit turu ceddo la daal Madiouf Ndiaye. sama papa Souleymane Ndéné Ndiaye ak Me El Hadji. bon rappelons que ceddo c'est pas péjoratif aussi. voilà ceddo lu ñaaw parenthèse la woon rek ñu xam ne ceddo itam amoon nañ ay valeurs yu baax. maanaam ceddo mooy jamono ay buur. bu ñu dafa am lu ñuy wax noblesse dafa am ñoo xam ne dañuy judd li naan wax yax bu rëy mais nag loolu comme Sëñ Tuubaa dafay ñëw murit gi dàq na lu bari daal ak mais bu njëkk ba dafa amoon ay li ñuy wax ay kaste ay yax bu rëy ay gaam yooyu daal. léegi nag boo déggee ñu wax ceddo mooy ñi nga xamante ne ñoo neen buur bokk ci yax bu rëy daan ànd ak buur yi wala nekk buur ci seen bopp ñoom loolu mooy loolu mbaa ci ceddo léegi nag ceddo nekkul lu bon soo xoolee mbàkke yi ñu ci bari si seen mbàkke ne Fatma mën naa joxe origine am ak ñoom soxna Fatma tudd ñooñu ñëpp lu tax ay nekkul ay ceddo parce que Sëñ Tuubaa da koon bañ waaye dem na ko ceddo dafa am jikko yu baax ñu ñor maam jom dignité ak honneur moo ngi ci ñoom kon boo ci amee soxna boo ci amee ay leer kon ñoom bu doon seen waajur da nga am leer yoo xam ne ñu am jom lay doon ñu am fit lañuy doon am njàmbaar lay doon boo bëggee gëm li ma la wax dama ci waa Taïf suñu bàq sama wala bu toogaan boo ñëw ji ko jub wala papa suñu Cheikh Mbacke defaat na da nga xam ne ki góor yàlla dëgg nii waaw ceddo dafa am lu mu naan def ci ñoom moo tax Mbacke ba ne la xamee ba léegi dañ ci ay soxna ba léegi. kon lu waral nga judd ngeen dëkk kër gu mag lan moo waral seen sanc kër gu mag. waaw sama papa maam Baye Madiouf Ndiaye ba mu jógee Ngaabu dañ ko dugal école mu jàng ba mu jàngee ba am Elidia Sam commencé dugal ci gouvernement bi ñu intégré maire Diourbel comme agent municipal. moom moo ma nettali naan daan def ay va-et-vient maanaam daan jógee bu liggéeyee ba ngoon mu dellu Ngaabu finalement am benn collègue bu góor am na génn kër gu ñu àll ki benn kër Cheikh ndax kër Cheikh en face côté lycée Cheikh Moussa Mbacké lañ njëkk a dëkk mu jugaat foofu
mu àll génn kër ci boori ginnaaw daal di suñu mën ba Cissé waaye ci baaxee yàlla foog mu dëkk ñu am kër gu ñu ko déclaré mu jënd ko finalement Baye Ndongo Diouf moo xaaj benn loom 42 mètres sur 25 daal di koy jaay waaye léegi après finalement foofu la mujj déménagé nag loolu moom moo ko nettali ci gémmiñ ñun moom kon loolu moo waral va-et-vient doon def di liggéey bu xëyee maire liggéey ba ngoon mu wàcc dem ngaagu va-et-vient yi métti finalement mujj nag sanc nag kër gu mag loolu moo indi kër gu mag. ok ñu dugg ci sa cursus scolaire ndax mën nañu xam ban at nga dal école ban école nga jànge ak itam cursus boobu naka la tëddee foofu ci biir école bi nga xamante ne foofu nga amee sa entrée en sixième ak sa CFA. bon man année scolaire 80 81 boobu j'avais 6 ans yi sax parce que maa ngi ko woon ndax man sama demi frère ñoom magoon daal 80 81 daal après 81 année scolaire boobu laa dugg école boobu nag ma dugg amaguma woon 6 ans sax clairement sama waajur daal di dugal école ex franco mouride actuel Massorong Sorong kër gu mag waaw Massorong Sorong mais jamono yi franco mouride lañ ko wax franco mouride voilà fa laa dalee njàng primaire. ndax mun nañ xam sa cursus boobu naka la tëddee ndax yomboon na ci yow yan jàngalekat ñoo la gën a marqué naka nga gisee woon jàngale ci jamono boobu enseignants yi ak yan anecdote nga nu mu ñu raconté ci cursus boobu noonu sëyi ba sën de. waaw loolu moom foofu moom am na histoire xarom yi fa woon daal ndax li ma gën a marqué mooy jamono enseignants yooyu ba léegi enseignant jàmbaale mais ñooñu docteur vraiment wane rendre hommage jàll ndax jamono salaire demutul nii mu demee mais nag la vie était moins chère parce que salaire tamit bu fekkee dafa yangamaay tamit dund gi tamit cher tamit nit ki mën na cee génn waaye ñoom xam nga léegi dafa ay xaramat ak ay coup de soir mais jamono yi ñoom ku nekk salaire da ngay moom waaye malgré cela dina def seen liggéey ni mu waree di ci tedd macha allah ñu nekkoon doon suñu modèle jamono yi sa maître bu la yoree boo dee moom ci boutique wala ci mbedd mi da ngay laaxam parce que boo ko defut première heure da lay interroger boo tulliwut moom cravage gi moom day dal ndax jamono yooyu châtiment corporel la ñuy wax boobu c'était pas interdit finalement nag on a dit que les châtiments sont vraiment interdits mais jamono yar dafa amoon valeur nag carrément dafa amoon valeur dissuasive maanaam yar danaa yar au sens propre du terme maanaam yar li tax ñuy wax yar maanaam xale xamul yar waaye xam na yàlla xamul yàlla waaye xam na yar docteur maître yooyu kenn mënu leen a fay ndax da ngay ñëw nekk xale bu ndaw xamoo ne bee ñu lay tàggatal te man am naa chance fekkee plume dernière année plume suñu génération ñooy dernier génération plume moo tax ñun ñu ci bëri ay calligraphe la plume nag pour xale yi ko xamul léegi comme ni nit bi ne daara yi dañ lay jox benn encre bu bleu table banc yi boo xoolee table banc yi njëkk day am benn cercle digg nekk diggante bi exact ana benn pot bu ndaw bu ñu faan samp bu nee ba bind ci cahier de bars yi dañ lay jox benn plume bi day mel ni comme xalima daal comme xalima lay mel mais weñ day am cat bi day nekk weñ dana jox benn kay jox la benn buvard benn genre kii boo xam ne da nga koy teg yow fii ab ngay capp comme ni ñu jàngee ni ñu bindee alxuraan rek nga capp bu cax tuuti daal di bind xoos waaye nag bés bu la yàlla na too bam taas ci kay bi moom seen daa tàng moom léegi da ngay capp ndànk bu xamee kii nga daal ci buvard bi daal di bind mais gis nga ñi bind ñooñu kon ci xool kayam ñëpp ay calligraphe macha allah waaw ñun on amoon chance donc nekk ci dernière génération yi bindee ci encre daal maître yooyu tamit docteur danaa yar din du ñuy yar du ñu tegal te man dama amoon chance maître yëpp sama waay la noonu man d'habitude damaa nekk responsable de classe dama tuuti woon nag moom ñu ngi seen je depuis taille am na maître yu ma marqué monsieur Ndiaye marqué na ma monsieur Fall franco bon maçon franco mouride monsieur Fall papa moo doon président tribunal départemental monsieur Ndaw ancien maître CM2 en même temps après mu nekk directeur des études fi monsieur Goumbala Jili Goumbala moom moo ma amal entente moom moo yàlla ci ginnaaw yàlla ci la amal entente si jéem. am na dafa gën a Moussa Dia
musuma yor nag waaye ñëpp nga xamoon moom ndax dafa tàngoon moom. mooy Papa Fallou Dia. Fallou Dia. waaw monsieur Dia Fallou Dia portugais. moom météo tàng la woon. moom saa yi. foo toll daal di ko joxe yi moom. mais pour le bien des élèves aussi. voilà. mais nu gisee châtiment corporel ndax dañ ko war a delloo si wala ndax da nga jàpp ne amuloon njëriñ. pour man dama am seetlu de. maam yar même bu utilisé dafa baax. waaye nag waxuma nga jël doomu aadama di ko dóor nag ba mu blessé woon dañuy yóbbu tribunal man li ma bëgg mooy cravache yooyu dañ koy teg ci table ci xale bi xam ne bu deful lii moo ko ciy fekk. waaye xale bu ko raay xam nga xale xamul yàlla waaye xam ab yar. maam xale dafa am ñaari façon xale ba ñett sax. ñenn ñi dañ leen a yedd lii bu ko def del di jàng solution 1 plus 1 égale 2 naam ñii boo leen yeddee mënuñu ci am dara. ñii da ngay ni xub maam yow lu tax deful déw mu ragal ñenn ñi nag ñoom tàng seen yaram tàngut. par exemple benn règle orthographe quand le verbe suivre le second se met à l'infinitif ba ci jëlee 2 coups su ëllëgee bu ñëw boo jëlee 2 verbes suivre automatiquement da ngay fàttaliku 2 coups yooyu. comme li ma bëggoon mooy ñu di ko utiliser au juste milieu pour nekk dans la situation daal comme par exemple ñu ne la loi par exemple tribunal ku violé ñu tëj 10 ans kon bala ngaa violé da ngay xam ne 10 ans moo lay xaar mais nag waxuma nag encouragé ma ne ku jëlee ab xale nag di ko dóor na beneen bi dagg nag loolu parce que vraiment loolu moom leen la moom loolu droit la mi sax ba naa waroon wax ak yow. ndax xale kenn ku lu ko dóor ba yaay mu dagg muy nàcc ak yooyu loolu waxuma loolu de waaye daal dama bëgg daal cravache wala yar chicotte nekk un moyen dissuasif nga xale yi xam ne lii ku jàngul leçon lii moo lay fekk. am na solo Diouf Ndiaye ginnaaw bi nga amee entrée en 6e mu mel ne dem nga ci CM ban CM nga continuer sa jàng ba am BFEM. CM ex-CMT. ex-CMT. léegi nag CM2 bi xam nga laaj anecdote. waaye am na ñaar anecdote. benn bi CM1 la bi ci ne CM2. xam nga dafa amoon bu njëkk ba ay par exemple maître bu fekkee bu defee leçon day njëkk def benn PLM day benn genre qualité mentale. lever les ardoises toog 100 fois nangam toog. lever les ardoises. da ngay ñoo xam ni duñ jàng seen leçon duñ jàng seen communication. man damaa xamee woon moom. entre damaa xamee woon moom. vraiment j'ai un bon aussi à l'élémentaire. c'est important parce que loolu aussi bokk na ci. voilà jubluwaay émission bi. xale yi soññaale leen ci bi ngay jàng noonu élémentaire neewoon rek figurant. mais da nga ko gëmul. waaw vraiment moom dëgg-dëgg moom néew na mu gënoon 5 premiers yi de sincèrement. te li la ko doon may mooy xobe ak bëgg a jàng. voilà bëgg jàng sans papa tamit nekkul agent de l'état daaw ma may dara. sëy daal laa xam moom sëy moom peut-être gën naa ci gis xamu 9e yooyu. waaye à part sëy moom CP ba CM2 fu may dem mettre dañu may ràññee macha allah sa comme télé laa nekk sans prononcer ni may gis. xam na ne man ku xobee laa woon. métti tamit samay waay leen woon. d'habitude dama naan jël a xëy dem jël kër mi sa ndaw farfaa fay ndékkee sax jël kay devoir am na benn kay genre keesu attaaya yooyu 8 minutes. waaw boîte yooyu danañ kees bu ma jël kay su ma demee fajar teel 7h30. parfois mu sa ndaw enfant franco de ko léegi mu ngi dëkk léegi côté télé bu bees maanaam booy dem marché bu bees. mu sa ndaw mu ngi bokk daayira ay Baayul Xadim moom kër maa dem fajar jël kay yi yóbbu classe bu ngoonee maa koy delloo si parfois danaa ma njaay jëru ñu ndékki sa kër boo ñëwee fii ngay ndékki mosu kumbal tamit même chose moom bu ñu yore seen tamit maag sama doom bàyyi moom candidat CAP la woon CAP certificat à la pédagogie ma équivalent kay wala KS ñu ne la réquisitionné ñu naan dem jàll mat jël kër yi passé terrain bi samp drapeau yi balaa 6h30 fekk lépp pare ñun 7h la jógee suñu kër dem jàllo kër yi jël suñu les résidus kër yi sa bon ñuul boobu dem terrain bi samp drapeau yi ranger la kay yi face table balaa ñëpp ñëw léegi nag anecdote mooy
dafa am benn collègue nga balama rek turam ndax comme léegi ma rafet bi la comme ca laa nekk waaye moom bu ko déggee dina comprendre léegi ñoo teg li ma laa créé bon la joxe benn problème daal nga xam da nga war a trouvé ki am 200 par exemple 200 daal 200 di nga def 2 fois 100 200 mais la dame moo la fii moom fa la bind mais 200 la waroon bind mais ba mu ne toog moom moo xool gis gars yi 200 rek mu jékki-jékki rek ni nii fekk non watu nu bi nii la war def léegi xam nga yokk na benn zéro léegi monsieur Goumbale gis na ko fekk ñu suñu classe dafa am benn tribunal interne on se dénonçait monsieur Goumbale extriche turam laa may dégg daal extriche monsieur Goumbale ñëw qu'est-ce qu'elle a fait non monsieur j'ai pas triché j'ai seulement yokkee 1-0 j'ai seulement yokkee 1-0 loolu day gravé sa mémoire doo ko fàtte loolu doo ko fàtte mais complicité boobu élèves yi amoon ci ku tricher ñu dénoncé la léegi dafa mel ne xale yi sax si seen wàllu bopp ñooy am ay réseau de tricherie di jàppalante ci seen biir te gis nga honnêteté bi amoon seen classe déjà à l'école primaire CM2 CM2 nga intègre 10 ans 11 ans léegi li nga wax ne booy réseau écran la léegi réseau lañ def léegi moo tax xale yi war nañoo xoolaat ne nit dafa war a am jom lépp loo la jom mayut lépp la dignité mayut moom sàcc ñoo yem te ñu vraiment sàcc moom yërëmu ko daal maam tricher baaxul tricher mook sàcc ñoo yem mu mel ne am nga entrée en 6e war a dugg nag ci cycle bu bees muy collège ak ay matières yu xaw a bari naka nga dundee sa collège ak CM OCM ak CMT ak yan prof ñu la gën a marqué ak yan anecdote nga ñu mën a continuer nga mën ñu raconter est-ce que si foofu continuer nga ni nga doon militer nekk ci foyer yi ci activité socio-éducative yi. voilà léegi CMT ak CMT laa jaar ñu nekk vraiment une école d'excellence un lycée un collège d'excellence jamono yooyu parce que CMT jamono vraiment dañ former ay candidats ay kii vraiment résultats yu baax sincèrement je me rappelle bi en 3e on avait un seul échec un certain lot mooy loolu lépp dama ko teer daal ndax comme te laa nekk kooku li tax ñu ajourné ko daan daw jàng moom immigration mu ne ci bopp bi ñun dem na ba madame Diop madame Mbacké moo noon BST finalement mu nekk principalu CM kii Touba Belel mosoon def délégation man ak moom ak quelques collègues ak quelques camarades de classe ñu dem ba waxtaan ak maamam ndax maamam la nekk loolu pour na ko moom kat Siré mi kat wax jàll mu ngi bëgg a jaaxal ndax moom élèves yëpp ngi jàng waaye daal moom daal day teew bi daal des na daal maam bi tamit di ko yedd waaye moom daal kooku daal finalement mu mujj échec mais ñi des ñëpp jàng xam loolu wane ko niveau boobu jamono yi macha allah c'est très excellent sincèrement CMT moom profil marqué dëgg bari na waaye am na profil tamit marqué na man tamit bon de la mauvaise manière parce que am na profil boo xam ne nii amu noonu doxalee ak ñun bu nekkoon loolu xëy na heure bi man bac S laay am waaye nag maa ngi sant yàlla bac ale mu jëm nag maa ngi sant yàlla baax à toi. dinañ si ñëw ci cursus. mais dama wax la ma marqué. mais jon man am naa yaakaar ne bu ma tomb de prof boobu. bu ma demee lycée du ma def à toi équivalent léegi. prof ban matière la doon jàngale. mathématique. da doon absenté wala. absenté wu ñun. CMT dafa am année boo xam sama camarade yi may seetaan. y avait on a une classe très tonitruante. ban classe la woon. 6e cinquième T3. T3 ban année 5e T3. xam naa 91 la war a doon de. 91 parce que BFM 92 la 91 la war a doon. classe boobu docteur moom moo jàngale mais danoo cekke di woon. benn stagiaire mos faa ñu benn daam. sama camarade de classe ñu ngi may seetaan. daam bi xale la daal. mais gis nga bu ñu ci ginnaaw di moom tamit daan sol lu sexy nag kenn déggu ko. et puis danga laan sol. buy bind ci ginnaaw. gars yi naan leen ay bourde papier di ko sànni. bu tudd ne qui a fait ça. gars yi nag yëpp na nem. ndek affaire boobu ne sax psychologiquement mi ngi ko traumatisé. léeg-léeg mu dem woo SG bi. secrétaire général bi monsieur Guèye mu ñëw. léegi mu woo monsieur Thiam mu ñëw. léegi mu woo kii Mbaye sa waajur doon jàppale kii Mbaye moom dafa la ne woon. culturel ba noonu. Mourine Mbaye. léegi ñu ñëw di waxtaan ak gars yi.
danoon sax ba xeex ak ba benn waaye di xeex ak monsieur Diallo kii monsieur Diallo LVT yor na ma te déglu si ne dañoo tas dañu jël classe bi en 2 à 3 parties di premier presque au 14e xaw ma 15e xaw ma 13e yóbbu leen 5e T3 lañ jël yóbbu leen 4e T2 ñoo fekk ñoom commencé na 1 mois et quelque dañoo yeex tas léegi ma ne ñu raw nañu mais prof bi nee na moom programme bi ko changé day continuer gars yi ne ko non non mënoo ko ne noonu man ak sëñ Mbacke Ba ak Moustapha Gueye ñoom ñëpp ingénieur léegi Moustapha kii nekk génie civil la léegi ki des ingénieur télécom la ñoom mooy salaat ñu naan dem Dieye yàlla ko yaa jërëm Dieye principal moom moo noonu y a pas de problème ma la wax moom mooy monsieur y a pas de problème yàlla koy yërëm message yàlla koy yërëm ndax wàcc na liggéey ñu ñëw ne ko monsieur Dieye ñu kat on a un problème nekkuñu jaxase nag waaye ñun tamit élève dafa am ay élèves yéen classe bi daaw amoon na coow yéen ñu jas yóbbu ñu beneen classe bu ñëwee fekk ñoo yaraw ñu mathématique monsieur bi ñu prof bi ñu yor ne moom day continuer programme normal te ñu raw ñooñu léegi ñun nag pour bañ suñu jàng am na sax léegi ñu ñëw yaay ku may kilifa gi nga wax ko moom mu am mu géré am ñu géré non y a pas de problème non on va gérer ndeke ji daaw prof boobu ne ko mais c'est pas la faute des élèves il faut yóbbu ni xam nga def na ko de waaye day jël benn séance dafa ñëw ni daanaka y a des menteurs dafa am ay fenkat waaye xam naa léegi ñoom su ko laay fen doon on que des zéros xool prenez vos cahiers xool 1 mois et quelque benn séance la ko ñaari séance la ko def daa ñëw rek mu daal ñaari séance yoo xam du wax sax tak ba mu fees mu effacé waat tak xam nga boo xoolee suñu kay affaire bànc waaye comment léegi ñu dem mais ñun groupe bi gars yi ñu ne bu ñu travaillé duñ ci génn de léegi il faut ñu dem xool mag yi nekk booy grand yi nekk LTA boobu léegi ñu am ay matériels ñu jàppale ñu man seen jëfandikoo man comme su ma dëkk fa sori woon kër gu ma ci biir laa jikko ma ne man daal li prof daal bi yàlla tawi xam ñu ngi dem di dem léegi parfois daan oral de am na Ablaye Mbow moom ko sama waaye mën na tudd turam moom mooy tonton kase EPS mooy nii moo gaa ñu bokk léegi bàyyi maa ngi moom ñu bokk su taal banc même taal banc benn jour mos a interroger Mbow oral pour coller ko de mais comme aujourd'hui un grand mathématicien benn démonstration moom lu mu ko laaj mu démontré ko mu à ta place gis nga kooku ay ñoom ndaw maa ñooñu ñi nga xam ñoo dem LTA di kii grand yooyu 19 mujj gi ña fa nekkoon éliteur classe ma fekk si woon billaay suñu tubaab xam na ne mujj gi ñu ngi doon def ay notes sans faire mal sans faire mal au prof mais mujj dara gaa yi ay ponk lan ñoom ñëpp di xaaj ba ingénieur léegi man daal maa ngi nekk ñam ba nekk prof AG les gars yi. waaw non prof AG lu baax la léegi prof yi nga xamante ne ñoo la marqué positivement. voilà Ndong monsieur Ndong Sebou. prof AG. AG waaw. madame Diagne. madame Diagne benn AG waaye moom. waa AG waaw mais moom cawar gam sawaroon. waaw. moom peut-être mën naa wax ne prémisse AG yi bi am moom moo ko installé ci man. waaw donc vraiment Ndong marqué na ndax moom mooy yore 4e. madame Diagne dafa mujj am congé. exactement Ndong remplace ko. àggale ñu ko 4e. ak 3e. et la vie associative ndax nekkoon nga ci Fosco yi wala ci responsable classe ak sa relation ak administration à l'époque ak sa xobe gi nga xobe woon est-ce que da nga ko continuer ba léegi. voilà dama kon liggéey ndax man sax ñun suñu papa ñu may dara gis nga bu garab amaan garab bi amaan daan dem nañ kaay dem nañ ngeen xool yi ngeen gërëwu leen de prof yi dem nañ ngeen xool yi lay wax suñu papa mag sama doom bàyyi on était 3 daa ñu may dara deuxièmement sur le plan sportif danaan amoon benn club ñun suñu classe amoon na benn ASC bu benn genre équipe de classe bu am solo boo xam ni interclasse daan dama final Fosco aussi gouvernement scolaire boo fa am parler de Fosco foyer socio-éducatif bokkoon naa ci ñi nga xamante tamit daan am ci dem ci activités yi comme ça jeune annière bi yeeg rajo crochet yi parfois mu sonn ak moo ko animé souvent 15 heures maa ngi taxaw fa laay nekk parfois ba 19 ba mu lëndëm yéen a histoire daa mu intéressé histoire dans santé vraiment mu intéressé mooy à part soit dans ces moom rajo crochet yi jeune année bi ak jeux yi kermesse vraiment dama daan participer daal sincèrement match football tamit bokkoon naa suñu jour maa ngi noonu suñu latéral droit daal suñu classe waaw
et sa relation professeurs yi ndax bon rapport la woon da ngeen a wegoon warmaan leen wala ndax daan am ay rapport conflictuel souvent. man moom sincèrement ñun suñu kër ku fa yaroo sooy génne ci mbedd mi ba classe doo yàq mbooloo ndax suñu papa daa am fu ñu tegu daa am nu ñu tegu respect waxuma la koo pour la jàng mais koo la mag da nga koy wekk. deuxièmement indiscipline ñun xamuñu ko yar ak teg lan ma si xam kon boo ñëwee nag classe ak mbedd ba fa ma dem doon nga évoluer benn année daal quatrième daal mas naa am lu ma naqari quatrième sincèrement madame Ndiaye mas na may benn 0 collectif ndax monsieur Seck moo doon traversé muy di wax ak moom kokal yi sonn ay kokal yooyu di kakkat di ko traversé ne ba semte dafa am porte boo xam ne ak benn fenêtre bu ngand bâtiment yu bees yooyu à gauche loolu moo daw noonu pour Moussa Seck bañ koo raw Seck ag gars yi di xaw a ree ndeke mer na mu tourné rek ne tout le monde zéro. teew bokkoon ci groupe boobu bokk mu ci groupe bi. non grâce yi ma nekkoon ñoo doon coow mais moo daal di ko di les déranger la zéro sur 20. année boobu sama premier semestre moo yàq sama moyenne amoon naa moyenne baax 12 quelque mais war naa mën a 13 comme ni ma ko amee. loolu tam marqué na ma waaw finalement am na gars yi dem baalu ko mu bañ. exactement foofu nga amee BFM CM ex CMT dem lycée technique Ahmadou Bamba. lycée technique Ahmadou Bamba ngay jógee kër gu mag naka la sa jàng demee woon da nga doon dox wala abonnement Jakarta wala taxi ni ñu ko gisee léegi ci xale yi tey. dañ doon dox waaye tool foofu tam CMT tamit nga baal ma am na benn parenthèse rek lu ma marqué woon AG may jàngalee 4e ak 3e mosuma see am lu passé 19 wala 18 à part collection de cahier. lan moo nekkoon sa secret jàng say leçons. voilà parcourir suivre le Moussa cours bi aussi te daanu woon dajale ay leçons da nga naan jàng au jour au jour. da nga daan def say leçons am naa benn kan comme nii dama jël pigeon déjà en 4e 3e prof bi wax moo tax élèves yi dañoo xam ne classe leçon koy comprendre d'abord ci classe bi d'abord. exactement. da ngay suivre prof bi muy wax ngay bind waroo waxtaan waroo xalaat leneen concentré wu suñ programme devoir nga jàng say leçon pour plus la nga jàngoon y'avait le centre de culture ici l'ancien de culture fële ci boori booy dem Cheikh Moustapha Mbacké côté pour Riyad j'avais abonnement 300 francs la woon ak benn carte photo d'identité je m'étais abonné aussi au centre de culture boobu déménagé gu fii léegi centre de culture boo fa demee amoon ay revue histoire géographie littérature yow li la mosoon donc ak maanaam njaañ ci jàngale boo demee da nga koy on est déjà au collège de da nga koy performer def ses recherches yow soo ñëwee boo lekk ndot yi nga jëloon moo tax mënu loo laaj loo xam ne lay jaaxal je vous xam ne ma ko mooy caméra laa jàkkaarloo de l'abonné xam nga tax abonné man collection de cahier mooy tax du moom 18 wala 19 ñëpp xam ne moom ànd kaa man ci les derniers yi ñu jox seen copie caaraan boobu bu collection de cahier man bu amul 18 c'est souvent ma nekk meilleur loolu tamit marqué na ma daal. exactement moo tax ñu bëri bu ñu seen jàngal léegi Alger ñu leen jaaxal. exactement. am na dem ay comme amal de classe comme Ndeye Dior si. mu dikk fii après. xam naa ko bokk nañ classe. waaw benn militaire moo ko takk léegi. kooku tamit ak kii Camara xam nga nag histoire la defoon kii xoolal Camara mu dem France. kii yeneen Camara ancien clerc la. laa daam la ma ne Camara kooku France mujj nekk moom tamit bokkum ñu ñett. affaire culture générale ñoo ko doon gën a ci classe daal on a des concurrents dans la classe. plus 1 plus 2 da nga ko am souvent. tout à fait te monsieur Ndong aussi da doon expliquer bu baax te lay doon jox le goût à l'histoire monsieur Ndong. donc waaw te dafay tax nga bëgg jàngale monsieur Ndong ak pédagogie yow. dafa am charisme. rare lay yore kay wala livre. loolu tamit marqué woon na ma daal ndax bu mu nee ba jàngale naa ne monsieur Ndong mu am procédé ndax moom. pédagogiquement ce qui est recommandé mooy nga def benn fichier wala mais moom éclair clé oto la ñëw teg ko fële. waaye nag xam naa naa ko expérience la routine. moom la routine. en tout cas loolu secret bu ko yàlla meloon daal. li muy wax lépp les phrases sont tellement logiques. te du xool fenn yori tablette yori fiche yori portable loolu tam marqué woon na ma loolu. début d'année ba fin d'année. voilà. c'est important cours bi plan bi dala koy jox. exactement. day récapituler. souvent dana wax si nous récapitulons. nous dirons tout simplement que l'Amérique. waaw France boobu léegi sama gàdde waaw macha allah et naka nga doon jàngee jógee kër gu mag di dem LTAB.
dañ daan dox. ngeen daan dox suba ak ngoon parce que 8h midi la woon 15h 14h. mais foofu bëgg naa nga taxaw ci tuuti ak volonté bi ngeen amoon mosu leen yokkat deltu ginnaaw jógee kër gu mag 7h dem jàngi wàcc midi 15h non naka la tëddee woon. bon ñun suñu famille man on était 4 amoon na suñu benn grand frère ñu ngi États-Unis léegi Bas Ndiaye daal amoon chance moom bu nee ba côté première suñu sœur yi nekk États-Unis am ak bële cycliste mooy bële gaaw yi mais man sama frère Massamba Ndiaye ak Mbaxaan ñun da daan dox en face mosquée bi kër Moussa Seck mosquée bi ndax dama déménagé maa ngi njëkkoon dëkk ci côté boulangerie boobu la dibiteri si moom mbési Moustapha Seck le milliardaire là këram nga boo ko rombaan ay quatrième angle à gauche ci boulevard bi télé bees bu ne foofu côté boobu suñu kër fa la nekkoon danaan xëy 8h 7h nangam ñu dox da ngay dox mujj gi dañoo dem ba macha allah baaxul leen noonu 30 minutes 25 minutes finalement gars yi 20 minutes LTAB parce que 4 kilomètres 5 kilomètres mais dem na ba tàmbali ko ba nga xam ne volonté bi da ngay àgg ñàkk tooy xëpp attention parfois doo am bouteille comme bouteille xale yi am nii parfois nga taxale am benn 25 wala benn 50 francs jënd sa caaf de parfois nga lokkoo bi devoir bu amee comme devoir ni def la composition da ngay yenn parce que dañuy bay tardé te docteur amul loo waxagul de en veille d'examen bu nee ba examen jub si da naan veille maanaam da ngay boo wàccee 19 heures ñu naan traversé da ngay ñëw reer ay 22 23 heures ngeen ñu defaat benn corde on était presque une trentaine wala vingtaine buñu jàngee ba 2 heures matin wala 2 heures moins ñu retourné waat 5 heures ñu yow waat loolu xale léegi mënut ko noonu te da ngay dox dëgg la xooli fi ni vélo yi balee léegi fi macha allah yàlla jakataa sax mais ñun c'est rare peut-être les Libanais là ma yore moto comme HM Moussa HM on est à la même classe ñu yore la benn moto genre teem ak yooyu mais à part près les plus nanti ak quelques vélos les 90% marche mais loolu nag rëccuwuñ ko xam nga rëccuwuñ ko parce que coono du la borom dëgg la soo xoolee seen ñi fi jaar ñëpp c'est rare nga jaay LTA bi am fa bac nekkul bu appañ voyage dem extérieur c'est rare nga ci gis am ñembar mu taxawal dëgg la c'était un lycée d'excellence aussi c'est rare dëgg la man nag li ma gis mooy peut-être Modou yi mais ñi ngi Sénégal lu mu dee enseignant nga wala professeur nga wala ingénieur nga wala statisticien nga wala avocat nga wala pharmacien nga voilà man macha allah kon barke yàlla def na ko fa man peut-être est-ce que coono boobu la suñu borom fay dëgg la élève day am volonté parfois am na leen dossier parfois yow nga jóge LTA ba ñëw kër gu mag parfois xam nga jigéen ñi am ñoom seen toog daa yeex parfois nga ñëw toog bi yeex dëgg la nga bàyyi ko fa parfois nga ñëw nga añ mu leer na yow def am nga defaar ngoon boo añee ba rek doo mën a révisé waat da ngay def naatu ñetti bu ba cax na ko sa loxo def sa bagage dem sa yoon nous on a souffert de gëm ko volonté bëgg on a souffert yow nag sa doom léegi da nga koy préparé bouteille bi yaayam ngeen yeewu ko nangam moom ñu am ñun chance boobu nous très tôt on a été responsabilisé parents yi nag ñoom seen moyen man ndax moom peut-être c'est un retraité vraiment dafa dem retraite retraité la war a gérer ak li ko peut-être yenn doom yi jàppale mais ñun suñu bopp ñoo dem ba suñu papa dina wàcc est-ce que xam nga on faisait de l'élevage maa ngi laaj sans frais les lapins blancs là les pigeons surtout les poulets là poulets ordinaires yi les lapins maa ngi sama benn frère moom mu États-Unis léegi demoon na ba amoon ay clans yu ko Dakar di gis suñu lapin pour mën a jël en charge seen jàng ak jàppale waajur bi yow aussi des bourses tamit depuis samedi tamit on donne des aides aussi loolu tamit conseil départemental waru koo bàyyi y avait des bourses d'excellence des aides scolaires pour les parents des démunis les orphelins y avait des bourses sociales mais y avait aussi des bourses d'excellence pour ñu am mooy ni ngande loolu day encourager waaw loolu tamit xam nga avec la décentralisation dañ ko décentraliser les conseils régionaux puis départementaux man pour man loolu nag lu baax loo xam ne waa conseil départemental war na ko mën indiwaat ndax vraiment ça boosté l'éducation à Diourbel voilà ndax mun nañu xam exactement foofu noonu ci lycée technique Ahmadou Bamba lan moo nekkoon say rapport ak jàngalekat yi ak itam naka nga yan jàngalekat ñoo la gën a marqué ci lycée bi. voilà man docteur Diourin man xobee googu ma topp man depuis élémentaire man ma ne woon sama deuxième nom dafa xobee
dama ko continuer waat ndax xam naa foofu moo ma dese pour ma am bac ñun suñu groupe bi àndal noonu xam ne gars yi ren année yi moo ñu 3 ans moo ñu dese maximum au niveau des objectifs métti na waaye 3 ans moo ñu dese bu dee ñu ne 1 an 2 ans moo bu bac ñu ne 1 an moo ñu dese kon nan gaaw góorgóorlu génn fii dem suñu yoon. préfet nag vraiment ni ma newoon gaañu primaire ak collège ba léegi laa dekkaat gaañu profit. on a préfet marqué nag. pas seen seconde misaal yàlla ko yërëm moom doon nekk proviseur lycée Gossas. xam moom bu njëkk ba sa prénom da nga naan Ndiaye Cheikh Diouf. la nga Moussa Ndiaye. benn jour mu ne mais Moussa Ndiaye. nous sommes précolonisés. nous sommes précolonisés mais nag le nom là il ne faut plus inverser le nom. ça c'est depuis la colonisation. beneen bi Ndiaye Mamadou Ndiaye y avait 2 Ndiaye y avait 2 à 3 Ndiaye France nag. y avait kii recteur kii général du CUSEMS. ñu tudd sax. CUSEMS ki remplacé Ndoye. Sarr Ndongo Sarr. Ndongo Sarr prof français loolu intérêt xam nga. d'accord mais yërëmoon woon nañ mais. fay nañ fa. y avait Sané. Sané français waaw Sané français y avait Abdou Ndiaye ak Mamadou Ndiaye. Abdou Ndiaye mooy la guerre de Troie nous n'a pas lieu mooy le petit taille. mais Mamadou Ndiaye. oh c'est un grand professeur. pédagogue. d'ailleurs une émission boo xam ne parler français à TFM RFM da ko doon mën bon mooy les fautes là on ne dit pas si on doit se dire c'est prof boobu ko doon animé. man yàlla xam ne bu ma amee vocabulaire léegi ak expression man na ñun suñu génération mën na koo sant. est ce que moom daan dem ba préconiser dictionnaire. sama promotionnaire ñu ngi may si daan benn jour boo wax benn mot ne si je ne me trompe pas normalement vous devez le trouver à la page telle dans le dictionnaire. maa ngi sama benn collègue maa ngi sama benn camarade ñu ne waaye récréation yi nan la xooli ko ñu dem rek ñu mais kii nit yàlla xam ne docteur bi lii même page bi ma ko. kon man c'est quelqu'un macha allah c'est quelqu'un. beneen anecdote bi y a un débat entre Mongo Beti ak Senghor sur l'engagement boobu dafa wax ba mer moom xam nga tax y avait un camarade de classe bu xaw na contesté daal li ma waxoon daal parce que pour moom Mongo Beti n'est pas engagé Mongo Beti il a bon les camarades bon c'est des gens qui n'ont rien foutu daal non mun attention non mënuñu y avait un débat entre Senghor et Mongo Beti. C'était reproché surtout les Sénégalais, les Nigérians. Il reprochait à Mongo Beti et à Camara Laye le fait de peindre l'atelier de son papa, le fait de peindre Tindikan, c'est pas un engagement. Mais Senghor est venu au secours de Camara pour lui dire que c'est une autre manière de s'engager. Les Moussa Ndiaye benn jour nag dafa xawoon a mer dafa ma xaw a mer la sans dire que camarade de classe bi dañoo contesté épreuve boobu daal il a pris presque 30 minutes xam nga lu mu jël daa démontré voilà d'après tout ce que je veux dire monsieur Ndiaye parce que c'est un Ndiaye monsieur Ndiaye je parlais d'un revers de ma main toute votre délégation jusqu'à preuve du contraire ces élèves reprenons le cours les gars taaj ko keneen ki Diallo Philo Diallo Philo oh excellent moo ñu doon bac moo ñu doon terminal xam nga tax marqué ma parce qu'on a eu de très bonnes notes au baccalauréat c'est un jeune prof jamono yooyu très charismatique moom it ndeysaan Braille Sebago yi ensuite moom il avait de la pédagogie il laissait la classe se confronter après moom doog tirer le bilan parfois dañu soulever benn débat est-ce que xam nga on avait la chance le sujet qu'on avait proposé on avait corrigé un dimanche en composition. Malheureusement, beaucoup d'élèves n'étaient pas venus parce que c'était un dimanche. Il y avait des perturbations. Il avait préféré nous convoquer un dimanche. Donc, c'est dans un pays, si vous n'entendez le plus de conflit, vous pouvez être sûr que la liberté n'y est pas. Comment discuter cette information de France vidéo? Quand les deux meilleures notes du centre, 16, sont classe de game. Edouard Sen
le maire là du filo ngoy Aliou Sow ki ko ngoy son village natal l'actuel maire kooku moo mën 16 il est devenu ingénieur inspecteur des impôts domaines ak Mamadou Ba léegi directeur d'école léegi il se fait 16 19 bi xam nga kan la man ak Babacar Ndiaye on avait 14 Babacar Ndiaye dem yàlla na koy génne ndeysaan moom après maîtrise dafa amoon ndeysaan benn bourse dem Espagne fay liggéey mu tekk benn tubaab mu wàññi wala hépatite B ndeysaan moom yàlla na koy yéen jeexal on avait les 2 meilleures notes docteur LTAB y avait de bons résultats nous notre classe y avait 100% d'années y avait une seule fille di noonu day aw ba maintenant devenu institut à Mbacké moom moo malade dem session d'octobre mais xoolal tout le monde avait soit au premier tour soit au second tour avec 6 mentions 2 mentions bien 4 mentions assez bien macha allah. Bonne classe ban terminal la woon terminal à quoi. d'accord AG amul ku la marqué ci cursus bi. AG ankay Sall ak Senghor. yàlla na ko yàlla yëkkati waaw voilà. Sall moom ndeysaan marqué dama. Sall ak Senghor mais Senghor yoru woon sax personnellement mais. si xam nga ñun y avait des panels. dafa comme amphithéâtre Agora jël benn thème. en même temps aussi moo noon directeur centre documentation bi gars yi defoon fii tubaab yi defoon foofu ci côté mairie. exactement man foofu tamit dama fa fréquenté. vraiment j'aimais beaucoup lire sincèrement j'ai beaucoup me recommander. tout à fait léegi Senghor marqué dama. son charisme. sa maîtrise de l'histoire et de la géographie. mais surtout Sall. di fàttali sunu mbokk seetaankat yi ñuy topp ci Baol Times ci seen émission parcours jàngal ma sa bopp ñuy dalal tey ci seen 2e numéro professeur Cheikh Diouf Ndiaye di jàngale histoire et géographie fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel mbokk yi ñu ànd ak yéen ci seen rubrique témoignage dem seeti yenn ci ndongo daara yi waaye itam seeti ci yenn ci ñi nga xamante ne ñoom la Diouf Ndiaye di liggéeyandool ñu def ay témoignage ñu ñëw ak yéen ci seen 2e partie émission parcours. asalaamaaleykum man maa ngi tudd monsieur Sour di servir fii ci école bi ñuy wax lycée d'enseignement général de Diourbel. monsieur Ndiaye daal ci gàttal nit ku baax lii may wax nag yàlla rek moo tax ma koy wax ndax yàlla dana inal insaan ala nafsi basir doomu aadama ko xam boppam kon nit booy témoin da ngay témoin li nga xam waaye xam naa ne bu ñuy wax mbaax man monsieur Ndiaye xam naa ne moom mbaax ci moom la yem waaw ndax li tax firnde yi ma lay jox mooy lépp loo xam ne day dimbali doomu aadama moo xam élève la moo xam ñi ne ci concierge bi la moo xam gardien yi la moo xam ku mën a doon moo xam au niveau de l'administration la da ci taxaw ku am problème ak ku mënti doon lépp loo xam ne problème la muy problème individuel ak cas social bu mënti doon rek moom day sol daal am ne ci d'ailleurs man loolu laa koy tooñe sax waaw dama koy tooñe naan ko si je n'avais que 3 mots à définir la personnalité de monsieur Ndiaye je dirais tout simplement un homme social. Un homme social. Salaamaaleykum maa ngi tudd Mariama Yacine Diouf. Il s'appelle monsieur Diouf Ndiaye. moom ma yoroon daaw. moom c'est un bon professeur en même temps tamit à chaque fois moom mi ngi topp li nga xamante ne élèves yi moom lañ bëgg mi ngi expliquer bu baax classe en plus couram dañuy semble à l'aise ñëpp ba pare chaque fois day def le tout pour que ñun ñu comprendre pour que ñu mën a comprendre couram daal vraiment c'est un bon professeur monsieur Diouf. salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ñoo ngi rafetlu teewaay bi man la monsieur Sock actuellement le nouveau censeur du lycée donc tey ñi ngi rafetlu seen teewaay di nuyu ñëpp di nuyu njiital école bi proviseur ak samay collègues yi nga xam ne ñoo fi nekk bàyyuma kenn ak élèves yi ak sur les surveillants ak ñi bàyyi mu ba ci gardien yi ji bi ak as ñoom ñi jaay ko ci ndekki ñi bàyyuma kenn ak mairie jaar ci biti ak jaay ñi jaay ci biti. waaw d'abord dama ba ngay tudd monsieur am na tur bu ma dégg nga tudd ko muy docteur Pape Fary Seye kenn la ci ñun wax dëgg yàlla kenn la ci Diourbel mais Sénégal ñëpp a ko soxla kon ñun waa Diourbel bu ñu ko amee dañ koy ndam bu baax a baax kon nag moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax en tout cas mission yi gis nañ ko li nga xam ne mi ngi koy def Diourbel ci ñun gis nañ ko dégg nañ ko mu ngi toppatoo xale yi te wàllu jàng moom loo ko ci wax lu ñu ci wax moom gis nañ ko moom sax bañ nañ ko ba pendant des fêtes de noppal mu ngi ànd ak xale yi def lu mel ni génie en herbe ak yeneen ak yeneen
kon gàcce ngalaama beneen bi mooy Ndiaye ñu koy wax éternel coordinateur quoi. Parce que il est disponible vraiment c'est quelqu'un koo xamante ni il aime son travail da def liggéeyam ni mu ko waree da def liggéeyam ba def loo xamante ni bokk ci man ba ma fa ñëwee yàggul waaye loolu moom lu ma njort ci moom te gis naa ko day liggéey fii parce que léeg-léeg 16h fi la koy fekk wala 17h fi la koy fekk muy liggéey tey man mii nga xam ne damay soog a dal day ñëw di ma xelal day ñëw naan ma soog defal nii kon loolu yaakaar naa ku bëgg rek mooy def noonu kon moom du ma mën a wax ci moom lu bëree bëri lu baax disponible bëgg liggéeyam li des koy mooy ñaanal ko ay promotion yaa ngi dégg di ñaan aussi jëm ci li nga xam ne moom moo ci sonn résultat yi ko bi la soxla yàlla defal ko loolu noonu moo am résultat yu baax a baax fii ci moo am ci ndam ci résultat yu baax a baax année bii di ñëw ay année yi fi nekk yëpp ñu am résultat yu baax a baax ci bëgg bi incha allah. jërë ngeen jëf mbokk seetaankat ñu dellusiwaat ci plateau bi ak suñu invité monsieur professeur Diouf Ndiaye professeur histoire géographie fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel mu nekk suñu gan ci seen deuxième émission parcours jàngal ma sa bopp Diouf Ndiaye yaa ngi jàngale histoire géographie ci lycée bi boobu ak léegi xaw na def ab diir ndax mën nañu xam lan moo sabab nga taamu ginnaaw bi nga demee université nga taamu pour jàngale histoire géographie ak lan moo sabab sax d'abord nga jëkk a demandé pour ñu orienté la ci géographie après nga choisir nekk professeur géographie. voilà foofu docteur dinaa sawar di toll ndax vraiment c'est une question pertinente laaj bu am solo la ndax ba ngay bac da ngaa war def benn choix. monsieur Diallo fi la waroon fi mu ngi logé woon HLM ci Bambey waroon ba këram. dem naa këram 2 à 3 fois gis nga philosophie su ma juraan sama copie moo ko français damay sentir damay gis ay tâche wala ay kii xam kaas bu fekkee da nga ko teg ci benn feuille dañ benn genre dañ benn sarate je sentais que ne seen prof yi dañ jël seen kaas di ko teg sama feuille mu leer ma ko daanaka yàgg sama feuille parce que j'étais bien en français en philo au bac j'avais 14 mon semestre tamit j'avais plus de 12 thèses xam nga philo day day dëgër daa am plus de 12 léegi daal damaa woo këram ma Cheikh ne ko am daal ree monsieur le ree mu ne ma non c'est ça fekk muy attaay sax dama jox lay sax mu ne ma vraiment doon na ma neex yow nga def philo daal ndax xam naa ne boo defee philo duñ ci génn mu ne may ma ñëw dugg ci néegam indi benn document Kant ak benn document bi yaakaar naa su ma jumu nit ne première année ñi ngay gis deuxième année li ngay gis yow li ma leer mooy li nga wane classe soo continuer incha allah rabbi war nga jëmale liggéey monsieur Diallo maa ngi xool ba xam rek de maa ngi xool parce que man tamit vraiment il faut ma de paana non y'a pas paana da nga am bourse tu as une bourse 14 mënoo am fi ne 14 ba pare doo ñàkk bi tu as une bourse entière waaw Cheikh n'hésite pas maa la ko wax da documentation maa la ko gérer mais hésité de ma dem kër ga xam nga comme sama papa di sant entre temps nga wàcc na liggéey dama def première wàcc liggéey sama yaay moo fa des ma ñëw comme mooy sama kilifa léegi man kat yaay dama waa tànn daal ëllëg lu mu war a def université màcc man ma la bëggoon def man daal xam naa fii daal am naa ci note baax mun naa daal professionnel na ma jël ko ndax boo ko jëlee daal dana baax ci yow munoo filo mun a baax xanaa moo looy wetloo yàlla wala ko yaay li wetloo yàlla xam nga maire yi ñun suñu kër dama ne ko naan agora macha allah ñun suñu kër souvent na faa ñëw réviser mais daan toog de dégg noonu ay nit ay nangam nit ñaa nanga mer nag mer mu daa bàyyi xel mun ma xanaa loolu lu wetloo yàlla loolu koy yàlla tere mën na ko yaay du tax man télé bi Sëñ Tuubaa laa amurit laa kër gu ma laa dëkk mu ne ma sa papa bu doon dund du nangu ko def philosophie lan loo koy defal leneen li nga bëgg waaye du philosophie doo ko def dégg naa am nga loo xam ne ay ngo awen ngo loolu nga ay def ko ma ne ko si jour ma ne ko defal lu la neex waaye daal philo daal sa papa fi nekkoon du nangu ko def léegi finalement comme j'étais en histoire géographie daal daan géographie ñëw ba la université Dakar def géographie après lan moo la dugal nga dugg ci lan moo la dimbale nga dugal ci lan moo la dugal ci jàngale bi nga pare si sa jàng ndax passion la wala ndax rêve boo réalisé la. bon à vrai dire nag man j'étais cas social. waaw docteur man dama jàng sama papa gaañu mais sama temps yaay bon situation xaw dëgg daal parce que finalement dama def étage bi kër yi war a séparé wu daal. kër gu mag dafa nekk waa kër yi bokk ma xalaat événement yi daal tabaski màggal ay koor bon maire bi jàmbaar la
et c'est depuis nag sama yaay nag c'est une femme très belle c'est l'occasion de lui rendre hommage. sama tante yi ñun ñëpp jàmbaar la woon. amoon na ñaari tante. mère Seynabou Diouf yàlla na ko yàlla yërëm ci yaxuñu. mais Aliou Gane Sall sama tante la ak sama yaay Soxna Khady Sène. waaye docteur kenn ñoom. macha allah. jigéen ñi bravo noonu. c'était des saintes. des saintes. sama yaay elle a tout beaucoup vendu. du café. de la friperie. du bon beaucoup de choses pour rek man ak sama frère nekk à l'aise. tant que ñun lekkuñu ba suur moom mën naa bañ a lekk. daan def ba yenn heures yi docteur uniquement pour ñun rek moo tax man tam à un certain moment donné dama ne man sama njàng nii war naa ko xalaat. ma def concours bu nekk institut. mais jour moo ko tàggoo na ko suba damay def concours mu ne ma waa si njàng mi nag. boobu yaa ngi université. waaw di def ban année. am naa dual 2 bi dual 2. dual 2 laa def licence. waaw wala def licence. moo ko yaay sama njàng mi de dama des bàyyi ma ko de waaye damaa bëgg dem sama xel dalaat yow mii ak sama rakk yi su ma demee ba seen xel dal ma doog a xoolaat ni may def. ma sa papa mu ne ko sama papa lu baax ci yow ak man la bëgg sama papa bu fi nekkoon sama papa bu fi nekkoon du la bàyyi nga arrêté sa njàng mi. yaa war dem ba sës mu ne ko waaye yaay dina baax madame Gossas def concours nekk instituteur. ñu jaay jël ma def entretien ñu jël ma affecté ma. la zone de Taïf. bu léegi ñoom tamit dëkk boobu tamit docteur je les rends hommage parce que bu ma ñëwee yaa ñoom mën na ma liggéey bi te vraiment je les ai marqué daal ba léegi dañ may woo lu fa xel dañ may woo macha allah ba léegi dañ may woo. léegi après finalement nag bu ma demee nag ba mu yàgg nag. nga def fa ñaataat ci dëkk boobu noonu. foofu xoolal dama presque 9 ans bu léegi jëlee fenn dama dem bu léegi ay 9 ans après ma jël ma chargé de cours. après ba dinaa la licence jël ma chargé de cours. léegi après ma jóge Bulyeeri mais c'est la même chose là à 5 kilomètres la parce que Bulyeeri ñu defee à 5 kilomètres la. vraiment kon daal li nga promettre woon sa yaay def. voilà arrêté nga sa jàng. ngir am loo ko dimbalee. mais yaa ngi reprendre. voilà macha allah. te affaire base bi dajee lal. xam nga base dajee lal. ba ma demee ba nga xam ne jot naa OS ordre de service pour ma dem sama yaay dama nañ dem si soxla gaabu. sa turandoo mu ñaan la. léegi maanaam la ministre da cee rax parce que bu ma jëloon sama ma nekk instituteur pour war a jël ordre de service pour ma dem jàngale yi fële ci àll ba. sama yaay dana ma nañ dem marché Ocass. Touba ci suñu soxla gaabu. mu ñaanal la ndax ma sa turandoo. mu ñëw ma toog ma ne ma ah Cheikh yow daa mel ni kontaan de mooy wax de suñu soxla gaabu mu ne ma ah yow Cheikh yow te ngaa kontaan. yow diplôme yi nga bëgg yàlla xam ne waxuma ko dara de. dëgg la billaay mais baat na mu ne ma yow li nga diplôme boo ko doon du xaalis doo nga uti. te ngaa dem jàppale sa yaay ji léegi moom du wees léegi donc ami. léegi sa jour bu ne ba suñu sama mémoire de maîtrise. ba mention très bien sama rongo jaatuur na damaa xalaat. dëgg la la ma sama turandoo waxoon. wallaay. entre temps. nekk naa instituteur. am naa sama diplôme académique. ñu jëloon comme chargé de cours li CM de Taïf. après plus tard du nekkaat lycée de Taïf. kon boo xoolee macha allah am naa ñaar yëpp. kon nee naa sama yaay yow la ma la waxoon def naa ko. dëgg la jàppale naa la. yaa ngi am ceeb diwlin yaa ngi am ay facture ordonnance yaa ngi ñëw tabaski yaa ngi am xarit tabaski. ba pare sama njàng tamit li ma sama ña ma doon àndal mu jàng li mu am daanaka am ñoo xam amuñu ko sax. parce que ci bëri ab dañoo cartouche ñenn ñi licence lañ yem. waaw kon sant yàlla rek. sant yàlla nga jógee lycée de Taïf ñëw lycée d'enseignement général du Diourbel Diouf Ndiaye naka nga gisee mooy suñu laaj bu mujj ay tey xale yi histoire géographie bi ngay jàngale lan moo ci doon seen jafe-jafe ak yow lan nga yaakaar ne suñu ko defee xale yi dinañ mën a gis seen bopp si biir programme bi mais aussi dinañ mën a am ay notes yu baax ci histoire géographie ndax problème méthodologie la wala ñàkk jàng seen leçon wala ndax formulation sujet yi. docteur Olof Ndiaye nee na tëgg gaan nga bañ a ci mbàññi xaañ nga. mbàññi xaañ mooy tëgg bu demee ci atelier yi loolu ñuy xellee wurus bi ak loolu ñuy xellee or bi ak xaalis bi di ko tàpp di ko mën a def ay lam wala ay jaaro. loolu la moom mbàññi xaañ maa boo si wax la mooy base bi moo amut léegi base. maa musique bi primaire ngay jógee ñëw collège ñëw lii taxaw mais léegi système bi léegi moo yàqu léegi parce que guana li ñuy wax guana maam dañuy xale boo da jógee CI dem ba sem de turam sax billahi mënu du ko mën a bind du mën a article du mën a syllabus du mën a lire ñëw sixième di dem ñëw termine ñëw seconde même chose
léegi sax boobu bu amee 9,50 xam ne suñu temps ay jamono pour nga ñàkk mooy il faut nga am 12 sur 20 mais léegi amee 9 sax boobu day jàll di am directement ay secondes léegi loolu nag dem ay jam-jam maanaam li conséquence gi am jam-jam ci xale bu ñëwee lycée maanaam na mën a toogee la mën a indaal indi en même temps ñaaral ba gis naa bëgg-bëgg dafa des léegi ndax Diourbel dafa am ay tentation maanaam kër gu mag Diourbel immigration bi ñu nekk sa benn xarit mu am chance dem Dakar nekk commerçant wala ambulant tabax kër gu rafet yore oto bu rafet loolu nga dem Nicaragua wala nga dem Espagne tabax kër gu rafet yore oto bu rafet tabax jongama takk jongama yow day mel ni yow kon boo gëm yàlla wala amoo gëm-gëm dëgg da nga naan damay bëri def comme moom alors que wërsëg yu bokkul ñaareel ba xale yi noo yaakaar ne Alger moom nooy neex la moom da nga jàng ses leçons parfois si ngeen benn ba cours du soir CP jënd ko Alger CP moom na jàng leçon rek parfois nga gis benn prof benn parent de bon je kon les matières scientifiques de maanaam dañu ko jël di fay prof koy encadré PC mathématique SVT waaye du nangoo jël kuy jàngale Alger xam nga tax Alger moom da ngay jàng sa leçon rek alors xamul ne les temps ont changé Alger da nga jàng sa leçon c'est vrai mais il faut nga am yenn disposition yi am le sens de l'écoute de l'analyse de la synthèse docteur léegi xale yi da amut esprit njàmbaar xam nga njàmbaar maanaam li mu mën mooy sotti rek maanaam yow jox naa la légume moo xëy na am na pas yu may seetaan jox naa la légume bu set jox naa la ndawal jox naa la jën jox naa la ceeb jox naa la sànqal jox naa la suukar jox naa la soow looy xaar ci man war na joxe loolu lépp pour nga togg mais est-ce que mën naa jékki-jékki togg il faut ma xam menu bi maanaam il faut ma xam li ma war a togg tey ndax ceebu jën la ndax yaasa la ndax laax la xam nga kon bu fekkee laax la soxla ma ndawal yaa xëy soxla ma diwlin mais suukar laa soxla ak ndox ak sangal si mais xale na ñoom xam nañu def day jël lépp dugal ci nit ma loolu benn ado ndax dafa am ay suñu yaay yu ñu yoo xam ne xëy na am na say doom seen man il se joue xale pour mën cee xarañ il faut loolu nga ko jox daa am loo koy soxla lu koy laaj li ñuy wax consigne mooy li la laaj yow docteur demal ma Touba nga dem Dakar est-ce que doo gaaw àgg de jëmal Touba jëm Dakar donc daa àgg waa da ngay àgg de kon xale yi léegi de un seetlu naa ne amuñu esprit de discernement consigne yi dañ koy jaawale léegi nag ñaar mën na ko càmbar gi mooy am na xale yoo xam ni parce que man sama mémoire sociale loolu laa ko def les difficultés des élèves man j'ai eu la chance cette année-ci travailler sur les difficultés des élèves en AG au lycée d'enseignement supérieur loolu sama mémoire de spécialité au niveau de la FACEF sama kees kon dafa ay gëstu yu bëri dafa am 3 niveaux ñenn ñi doo am problème taxonomique maanaam seen xam-xam seen bagage seen bopp la ca nekk bagage yi nekk mën ñu koo jëfandikoo par rapport ak leen la laaj yow am nga sa armoire sa kër am na ay jesner am na yére tubaab am na yére sport waaye est-ce que nga jékki-jékki solo loo yére yëpp nga déedéet maanaam contexte dafa am tey EPS la damay am tàggat yaram damay génn seen sport bi tey ajjuma la damay sellal bu dee jigéen ñi sol robe yu gudd yi ak jàllaa bi damaa def aw xew ngir xew léegi nag xale nag ñoom dañu bëgg a solo loo yére yëpp nag seen bopp alors que contexte dafa am solo ñaareel ba ñetteel ba kon niveau français bi dafa des tam xale yi kenn xamuñu làkk léegi ndax boo xoolee niveau bi mu leen topp niveau li ma la waxoon en amont rek maanaam base bi moo des léegi nag solution yi mooy am solution yi ñu am. waaw solution lan nga xalaat ne moo ko mën a jubbanti. déjà il faut qu'on retourne à l'orthodoxie maanaam il faut ñu demaat ci biir portable yi lépp ngi de am na Google Chat TV am na Gemini am na intelligence artificielle mais nag dafa doyut portable dama bëgg ñu ko utiliser à bon escient ci def nu baax mi maanaam nañ demaat ci livre yi nañ jàng suñu leçon na xale jàng seen leçon na xale nangoo gëstu na xale nangoo teewlu classe na xale yi xamoon nangoo laaj leen laaj dañ xool nan ñu koy defee maanaam li ñuy wax savoir faire maanaam xale yi ba am problème analyse ak carte tracé diagramme pertinent échelle ñu ñuy mesurer savoir faire ba léegi moo tax xale yi bëri surtout booy elli ils préfèrent faire la dissertation
kon docteur ci gàttal dina war a xoolaat toogandaay yi ñun professeur tamit ñu ngi insister sur le savoir faire maam rek maa jàngal maa doon wax ne rek maa may gën heure bu ma ko soxlaa danga may jàngal ma napp ndax boo mënee napp ëllëgee boo moo tukkee sax daa mën a am jën kon ñun tamit en tant que professeur de histoire géographie on doit changer de paradigme les nouveaux moyens là les TIC là on doit l'utiliser maintenant à bon escient di travailler en groupe avec les élèves di leen def doon jox savoir faire comment on trace qu'est-ce qu'un diagramme quel est le diagramme qui est pertinent par rapport à quel thème loolu ma dama naa ko ñaax sama bopp di ko ñaax gars yi maanaam bu adduna day dox da ngay dox ak moom xale yi théorie yi bëri peut-être ñoom soxlatuñ ko léegi ne ni gàttal résumé yi di ko synthétiser di leen jëm la foo xam ñoom ëllëgee dissertation lu ci am solo mooy comment on introduit comment on développe comment on conclut introduction yan partie moo ci am amoon le sujet problématiser ak annoncer le plan le corridor devoir nu ñu ko mën a defee ak les mots chronologiques nu ñu conclure faire le bilan répondre à la question si nécessaire dégager une perspective mais nan wax xale exactement ni ñu koy defee nag joxoon ci plein d'exercices une partie d'exercice di varier aussi les exemples bu dee géographie depuis la première nañ insisté ci règles yi ak le savoir faire les diagrammes nañ ko camp depuis la classe première xale yi tamit nañ nangu jàng seen leçon parce que ku jàngu doo tari docteur xale yi noo bëgg lu yaa yomb xale yi tamit ngeen baal ma tricherie bi ñu def en réseau de tricherie nañ ko bàyyi am ñoo xam ne préféré toog ensemble sax ndax ñoom yaa ñoom la tricherie ñenn ñi dañuy dem ci WhatsApp yi ñenn ñi dañuy dem ci logiciel yu bees comme Snap comme kat xaw ma ak jat bi ma wax léegi jat kii logiciel boobu nga xam ne lay permettre yow nga da nga ko jox benn phrase rek mu ko lu ne lépp kon daal ci gàttal ñun nañuy gën a góorgóorlu ñoom ñun gisal seen bopp wàññi tricherie bi gën a concentré wu gën a am jom fulla ak fayda mu daal loolu ci gàttal daal dama ne woon sans matière nag formation di gën koo bëgg moo tax ñu bëgg doole club bi dem nañ ca wax club bi tamit club si Ando Diop club EVF bi HG bi les acteurs état yi les sorties loolu tamit gis naa ne daañu jàppale xel ndax day gën a exécuter macha allah. jërëjëf professeur Diouf Ndiaye moom lañ doon dalal ci seen émission parcours deuxième numéro Diouf Ndiaye prof ñu bàyyi la nga tàggoo ak sunu mbokk seetaankat yi ndax waxtu ñu cëraloon mat la sëkk. xanaa maa ngi jégalu nag ndax F Ndiaye nee na li naan wax rek lu dëng lu jub ci suñu borom la li dëng ci ñun ñu xeebu ñi la yow nag docteur macha allah yow sama jëw li nga yow bu ñu xamanteeg léegi dëgg-dëgg musuma laa macha allah gis la ngay dox wala loo xam ne naan cim man daal soo ba ca ngoon réseaux sociaux lu ma doon ne pour ndigal sëriñ bi bu fi àdduna lu booloo lu ubbi nit li nga tàgg doomu aadama macha allah laa gis ngay dox sincèrement am na nag man je suis très direct man lu ci man ñëpp dama xam ne man dama dëgg man lu ma gëm doo ko wax mais yow daal macha allah yow boo ci borom njaareem bi ñu nekk jubal gi ñu nekk boo ci borom ay morom léegi jaareen dox xam nga tax parce que ab dëkk kenn du ñëw di leen ko liggéeyal ña fa nekk ñoo ko liggéey seen bopp li nga def nag la am solo la parce que ndax na yow émission bi li ko jox mooy dox xale yi ay royukaay ay xemem teef ten bàyyi ñu bon ñu ni xurey mbëri yeeg mbër sax bëruñ sax waaye ñenn mbëri nii defee yenn influenceurs yi ay Pawlish ay nangam ay yenn fecc bi mbaykan jaay ak ay nangam loolu doxul am réew xool damaa seen bëgg dem TikTok benn image ñoo ne chinois yi xale chinois yi am 56 ans ñoo ne ñu doyal ay biir di raax di jëmbat ay garab ñun ñu wane suñu xale ñu def ñu def ubbi mbay ñu def nii xoolal image bi ci TikTok bi mais loolu boo ko seenee docteur sama yaram dafa daw mu leen na ma ñi am na 56 ans mais déjà ñu ngi leen di wan ni am réew ni ñu ko tabax am réew ndax tabax bay sàmm napp ñun nag ñu ngi wane suñu xale yi ubbi sa ci rek ñooy fecc ak ñooy dansé fii fekk 20 ans xale yi ay fecckat la ñu doon ay ubbi baykat jaaka la ñu doon ñee ñoom ingénieur ay docteur ay agriculteur image c'est une image très révélatrice
jërëjëf professeur Diouf Ndiaye jërëjëf mbokk seetaankat yi di na topp seen chaîne Baol Times di ci topp seen émission parcours jàngal ma sa bopp concept présentation Papa Fary Seye réalisation Mor Sène Baol Times di leen jox daje incha allah si beneen numéro asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu